I am man maay. You are yow yaay. He is moom mooy. He is ñu ngi koy wax ci ki nga xam ne nekk fi tam nekk góor mooy moom mooy tekki moom. bu dee she is mooy ku jigéen ki fi xam ne dañuy wax ci moom te nekku fi mooy moom ku jigéen ki. kon gis nga différence bi he is ak she is s bi rek mooy différence bi nekk ci she. waaw ñu jàll we are mooy ñun ñooy. we are mooy fi ngay waxee boole ci sa bopp mooy dangay wax boole sa bopp comme nga ne ñun ñooy xam nga ñun wax nga mbooloo boole sa bopp mooy ñun ñooy. they are mooy ñoom ñooy mën na nekk mbooloo mu bari moo xam bu góor lañ mën na nekk mbooloo mu jigéen wala ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen wala ñaari góor wala góor ak jigéen kon ñoom mooy tekk ñoom ñooy they are. léegi nag boo ko bëggee dugal ci ay boo ko bëggee boole ak tur ay am lañ ko utiliser pour xamle sa bopp pour wax yow yaay kan ak lan nga. comme exemple fii buñ ne I am Moodu man maay Moodu waaw kon yaa ngi xam ne man maay nanga man maay Moodu. bu la neexee tamit ci métier yi ngay def waaw nga liggéey bi ngay def li nga ci doon nga wax ko. bu dee employé nga wax employé nga. bu dee directeur nga wax directeur nga. comme exemple nga ne I am a boss man maay boss bi maay patron bi. I am a CEO. CEO mooy PDG quoi mooy président directeur général mooy CEO. bi ñëw nga ne you are waxoon nañ you are mooy yow yaay. you are yaa ngi koy wax ki nga jàkkaarlool yaa wax ak moom naan ko you are yow yaay. kon boo bëggee wax yow yaay Saliw nga ne you are Saliw wala you are Fatou. bu fekkee liggéeykat la a worker mooy liggéeykat nga ne you are a worker. a mooy tekki benn a mooy tekki benn mooy un ci français. you are a manager mooy yow yaay gérant bi. manager mooy gérant yi nga xam ne mooy moom lañ jox affaire yi muy doxal. you are a director mooy directeur ba tey. he is mooy wax nañ ne mooy ki fi nekkul comme nga ne mooy Omar moom mooy Omar. comme kenn ñëw laaj na la kooku ma gisoon léegi kan la nga ne kooku Omar la nga ne he is Omar. bu dee da nga bëgg wax ne bu dee da nga bëgg wax ne moom banquier la ci banque lay liggéey nga ne he is a banker. mooy ku liggéey ci banque. a scapegoat moom lañ wax ci olof nooy neex mooy koo xam ne lu xew rek moom lañ koy jiiñ lu ñoom jiiñ ko koo xam ne dañ ko yàpp mooy he is a scapegoat. ñëw fan la xoon ne jigéen la mooy she is mooy moom ko jigéen gi comme li ñu wax ci he is ñooyam. comme lu laajoon benn jigéen bu taxawoon fee ñu ne la ki fi taxawoon léegi kan la nga ne kooku Fatima la nga ne she is Fatima kooku mooy Fatima moom mooy Fatima. bu fekkee da nga bëgg wax ne commerçant la ak trader mooy commerçant. wax naa léegi a mooy tekki benn. she is a trader mooy commerçante la commerçante. ñu ñëw ci bi nga xam ne dangay wax boole ci bopp mooy we are mën nga wax ñun ñooy Modou ak Moussa. comme bu àndoon nag bu fekkoon ñaar nit ngeen ma laaj leen yéenay kan ngeen ne we are Modou and Moussa ñun ñooy Modou ak Moussa ñu ñaar kii mooy Modou kii mooy Moussa. bu fekkee liggéeykat lañ comme woodworkers mooy menuisier de bois quoi ngeen ne we are woodworkers waaw. fii moom bu fi nekkee da nga koy def mbooloo maanaam bi dootul ñëwti parce que we are lañ wax we are mooy ñun ñooy te ñun moom nekkul kenn nit ay nit ñu bëri la ay nit yu bëree bëri lañ moo tax fii da nga koy def mbooloo doo wax we are a workers déedéet da nga naan we are woodworkers da ngay mujj gi da nga ci yokk s moom bii ci mujj ñooñam ñoom ñaar chaque jour da nga leen yokkal s parce que mbooloo lañ moo tax we are mooy ñun ñooy
they are mooy ñoom ñooy mooy ñi ngi xam ne nekkuñu fi te nekk mbooloo comme boo bëggoon wax ñoom ñooy Ousmane ak Modou nga ne they are Ousmane and Modou xam nga ñaar nit lañ kon mën a wax kenn. wala client mooy client wala businessman they are businessmen ñoom ay businessman lañ kon noonu lañ ko utiliser. I am mooy man maay, you are mooy yow yaay mooy ki nga jàkkaarloo tey wax ak moom. He is mooy moom mooy, she is ci ku jigéen ki mooy moom mooy, we are mooy ñun ñooy, they are mooy ñoom ñooy. léegi nag ci ñoo jox la ay tur. amaan mooy benn nit ku góor mooy maan. boo ko bëggee def mbooloo nga def meen mooy ay góor ay góor. bu fekkee kenn ku jigéen la ñu ne a girl. boo ko bëggee def mbooloo nga def girls. a son mooy doom bu góor son. bu fekkee danga ko bëgg def ay doom yu bari nga def sons. a daughter mooy doom bu jigéen benn doom bu jigéen boo bëggee def doomi jigéen yu bari nga yokk ci s nga def daughters. a child mooy benn xale. boo bëggee def yu mbooloo nga def children. a minor moo ko xam ne mineur la boo ko bëggee def mbooloo nga def minors. a thief mooy sàcc. boo ko bëggee def mbooloo nga def thieves mooy ay sàcc. a robber mooy sàcc ba tey. boo ko bëggee def mbooloo nga def robbers. a teenager mooy adolescent quoi mooy ko xam ne màgg na tuuti. boo bëggee def mbooloo tamit nga ne teenagers chaque jour da nga yokk s mais am na tur yoo xam ne comme man foofu dafa am exception foofu moom da ngay changer comme man ak woman foofu moom bu nekkee man mbooloo mi da nga def men bu nekkee woman nga def woman.